أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala ba dañuy jéggal ñu ñëwaat ci ni ñuy fàttali naka la ñuy defaree julli tey ñu ñëw ci ki nga xam ne day julli timis war a wax ca kaw di wax ndànk kooku nan lay def damay julli timis a def sama kaabaro armal ginnaaw bi ma leen xaamee def sama kaabaro armal allahu akbar di jàng faatixa bi ma jàng ko ndànk ci suuf jàng faatixa bi ndànk daal di rukoo daal di siggi fàttali ko ne man timis laa doon jàng comme timis laa doon julli timis laa julli boobu timis laa julli ci kaw laa waroon a tari léegi julli gi damay continuer dem def sama rakka bu njëkk bu ma jógee defee sama rakka bu njëkk jug indi bu ñaareel bi après may indi bu ñetteel bi léegi su ma indee bu ñetteel bi ba nga xam ne toog naa nii di taaya léegi nag ma xool julli gi lan laa ci def julli gi li ma ci def mooy rakka bu njëkk ba damaa waroon a wax ca kaw ma wax ndànk ci suuf kon wax ndànk boobu ma wax ndànk lan laa def ci julli gi yàqu ma julli gi de damaa wàññi julli gi comme damaa wàññi ci julli gi naka laay def ku wàññi nooy def kon balaa may sëlmal damay indi li ma ci wàññi woon war a wax boobu ma waroon a wax ci kaw wax ndànk dama koy indi soog a sëlmal mooy lan damay def benn sujjóot siggi toog defaat beneen sujjóot muy ñaar ma siggi toog daal di taaya sëlmal asalaamaaleykum kon jàppal ni julli boo waree wax ca kaw waxoon am na ci vidéo yi ñu ko njëkkoon a wax waaye tey dañoo ñëwoon pour pratiquer pour pratiquer ko pour mu gën a leer kon boo waree wax ca ci kaw nga wax ndànk jàppal ne da ngaa wàññi ni ñuy defaree julli ku wàññi nga koy defaree mooy da ngay julli ba julli gi mat balaa ngay sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot soog a sëlmal kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey leen wax ngeen yaatal vidéo yi pour ñëpp jot ci kii tasaare yiw ak ki koy def ñoo bokk yem tuyaaba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu